dal leen ak jàmm may leen ma nopp ma wax leen li gaal gi yab tey ëttub yéenekaay yu bëri yey yàbbi jëmale ko ci màggal Tuuba bile ak wàccaay bi nga xamante ne ay fan rek moo ci desandi le mandat di waxtaane màggal gu mag gi indi nataalub Cheikh Ahmadou Bamba indi jëmmam du màgg joojee wax tamit ci màggal Tuuba bile ak nit ko taalibe yi di waajalee am na solo loolu l'observateur xëyee Tuuba ak innovation maanaam coppite bi nga xam ni xalif général bi di Serigne Mountakha Mbacké indi na ko fa jël ay lettres yoo xamante ne nag dañoo dul lool mu jébbal ko yenn kër yi ngir seen màggal mën a neex waaye yéenekaay bi ba tey di indi jamono jilee ñi nga xamante ne nag dañuy mbubboo turub Baay Faal di màjjal jëmale ko seeni poste ba tey ci yéenekaay bi mu dem ba assemblée nationale ak Moustapha Niasse ak tekki-tekkaaralam ba ñu ne nag fi mu nekk nii nag ci jeexatal liggéey la nekk moo tax war na wax ci salfaañoo ak député yi nga xam ni ñoo ngi lëmbee assemblée nationale Walf Quotidien ubbi ci xët bu yaatu ni scandale ak répétition muy firnde rek ni jamono jile waa assemblée nationale ñoo raw ay xale yu ndaw ndax bés bu nekk ñu def ba tollanti li nga xam ni kenn rafetlu wu ko muy juba di dëng ak njuuj njaaj waaye nuppi gi Moustapha Niasse nuppi fas kanama jaaxal na leen yéenekaay bi ne ndax Moustapha Niasse ab retraite lay waajal wal jojo Njaay moom tamit jël kàddu gi ne dañoo war a jël ay saafara yu saf sàpp leer na ñi ni midi ndax ay mag yi jëmm di def lu leen neex teguwulu fenn ñi di ñoo lànk nag ñoom nee nañu lii lépp état moom moo ko war a responsabilité mën na ko jël ba mu mat sëkk ndax coow li moom dañu ko war a régler benn yoon ñiy wax te noppi guñu la critique moo ñu koy xamal ak mbëkkante bu métti bu am ca waa Benno Bokk Yaakaar PS ak APR ñoom ñëpp nag teesante ak gorantey tànk rek la ñu nekkee fi mu nekk ni le dara waralu ko lu tul investiture yi nga xamante ne ci yenn dëkk yi lañ ko commencé def PS nag nee na moom du ko bàyyi ak APR seetal ma lii rek ca Grand Dakar Ndeye Saly Diouf Dieng jël na raw gàddu gile ndax nee na par la force doole mbaam nag moom fii nag sama diwaan la maa koy moom duma ko bokk ak kenn waa Benno Bokk Yaakaar nag ñoom ña nga baare yoon wi kii di Sophie Gladima foofule ca Joal ngir du mën a jàll fenn du dem fenn Les Échos moom tamit di waxtaanee séjour président Macky Sall foofule ci États-Unis mu amoon fa ab xeex ak opposition bi ci bi nga xamante ne nag dañu fa doon amal ab meeting mbir ma nag joxoon na loolu meeting bi bari woon ay nit bari woon coow lu sew buuxante ak yi ni mel ba tax na ñaari nit ñoom ñoo ci am ay gaañu-gaañu yu métti waaye benn policier américain dañu koo mbécc ba leex bay saxaar te xonk cur yii meeting bi nag ëpp na loxo kii di njiital réew mi Macky Sall yéenekaay bi ba tey di wax ci ki leen ëppoon na loxo te Macky Sall ne ko nipp jox ko loxo mu daal di nangu bu sukk ci suuf muy Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moom jeex na ndax fekk si na kii di Macky Sall njiital réew mi le ak ay réalisation yi mu fas yéene amal foofu ca Fouta La Tribune xëyee singili gu ñu singili waa di média état bi nekk dafay xotal ak cokkaas saa su nekk groupe de presse bile ndax Macky Sall moom dafa bëgg a tëj ràpp waa di média yéenekaay bi ne nii daal delluwuñu benn yoon ginnaaw di média bile nag moo leen a jaaxal xatal leen lakkal leen ba fu mu nekk nii nag tëj ko rek la ñu bëgg état nag ba tey ma nga toppee waa di média ñaari milliards waaye fi mu nekk nii nag waa di média lijjantiwu leen sax ndax xëpp guñ koy xëpp faalewu leen lii de la maam daan wax naa na law bi lu mu gor-gor war na faa bàyyi ay yéeli maamama yéenekaay bi di la Soleil dellu si waat ci dem si yàlla Sidi Birino Diatta ñoom nag dañu ko doon sargal di wax ni am na ay fondation yi nga xamante ne dinañ ko daal di taxawal xibaar yi nag dañu koy ndar képpee ak tàggat yaram rikoor xëyee ci match bi am tey ca championnat bu France ak duel bi ñëpp doon xaar ci diggante Idrissa Gana Gueye ak Pape Matar Sarr loolu nag match goo xamante ne la ñëpp a ngi koy xaar les arènes nag indi Modou Lo muy wax di artu ak tëkku kii di Ama Baldé nee na nag fi mu nekk nii Ama ba yóbboo waajal bu baax a baax ndax di nga gis lu rëy rëy te li leer ba reer mooy combat bi dañu koo yàgg préparé te fi mu nekk nii nag nuppi naa bu baax ndax lu toll ci ñaari at ñu ngi tëgg combat bile waaye fi mu nekk nii nag mat na sëkk waa baax na ñoo ngi xaare ni combat bile ci Sénégal sunu gaal kile lu nekk lay yepp nañu ñaan yàlla rek muy yebbi te bañu këpp béju tëjal